xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Marième Soda Ndiaye di directrice du commissariat de la sécurité alimentaire daal dinay jébbal plainte syndicaliste bii di Omar Dramé te mu bokk ci collectif des agents de l'administration ngir kookee tey mu dem daal di uy ji waa DIC. lu sabab nag kookee di Marième Soda Ndiaye daal di jébbal akub plainte Omar Dramé moom mooy que ne kii di Marième Soda Ndiaye dafa daal di jàpp que ne ci conférence de presse bi nga xam ne moom la collectif des agents de l'administration di daan amal kookee di Omar Dramé dafa yëkkati woon ay kàddu yu dëppoowul ak yu am daal di koy teg ci ndoddam. si li ni mel kii di Omar Dramé daa waxoon que ne Marième Soda Ndiaye dafa daal di dàq ci lu tollook 10 agents yu nekkoon ci commissariat de sécurité alimentaire ba noppi daal di yokk salaire wu yeneen liggéeykat yu nekkoon ci biir boîte boobee. nee na kàddu yu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne waa conseil d'administration yu daal di nekk ci boîte bii di commissariat de la sécurité alimentaire te Marième Soda Gueye di ko daal di jiite ñooñu ñoom ñoo ko daal di xamal que ne kii di Marième Soda Gueye daal di nay yokkal salaire ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci biir boîte boobee di commissariat de la sécurité alimentaire. nee nag xel munta nangu kookee di Marième Soda Gueye di dàq lu tolloog 10 agents ci biir boîte boobee muy jiite ba noppi daal di jël salaire ñeneen ñu fa des daal di koy yokk. kàddu yooyee kookee di Omar Dramé yëkkati woon nag moom moo sabab Marième Soda Gueye daal di koy porter plainte ndax kookee di Marième Soda Gueye ne munta nekk ci boîte di dàq ñenn ñi ba noppi jël salaire yu ñeneen ñi di ko daal di yokk ne kookee di Omar Dramé lu ko tax a jug moom mooy yàq deram ternir image am yàq réputation am ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di koy porter plainte ngir ñu dem fa ma xana nekkee benn ngir mu daal di setal deram ci kanamu sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.